sëñ Touba du wujju yàlla sàkkalu ko nawle ba ku nekk di xalaat ci sa maam wala sa wayjur wala ci sa sëriñ di ko tëkkaleeg sëriñ Touba. sëriñ Touba mbiru yàlla nag ëpp na doomu aadama ndax li sëriñ bi def du yëfu nit mënu ko nit kott dong root di tëdd di nelaw di lekk di xiif ak a mar di feebar ak a wér mënul li sëñ bi ba kon ku mënul barkeelu ci sëriñ bi na nga noppi ku mënul a roy rombal dem gune du dugg ci mbiru mag te sëriñ bi weesu na mag bu ñuy wax mag ñi nañ ci seppi sëriñ bi teg ko fële sëriñ bi ñii mu àndal di woy di waa këram di taalibeem booy tudd sax ay mag ñooñu ëpp nañu ciy mag ma sama ak sëriñ Mamor Jaara mi nga xam ni fekkul nawle ci àddina ñu koy wax magu mag kooku sax ëpp na mag sëriñ bi mbiru sëriñ borom la yor te digganteem ak magam ju baax jooju nga xam ni borom jamono la woon ko xool na mu demee ak moom nga xam ni sëriñ bi yàlla wutalu ko nawle kon bu ñuy waxati bëgg jàmm ci réew mi nañuy bari ay teggin lu bare ngiy xew te dara taxul mu xew lu dul weddi dogali yàlla peuple boo gis yàlla jëflanteeg ñoom ci lenn rek la jëflanteeg ñoom yàlla dogalam ñu weddi ko waaye mbaaxuk sëriñ Tuubaa bi nga xam ni dafa ni yaa malikal mulk yaa man jàlla an qawadin irham jamiyal wara yaa hadiyal radaha sëriñ bi bëggul dara yàqu